salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah siyaar. ñuy ñaan ñii di ñu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné si suñu seen ñii di commenter tamit ñu ngi leen di jaajëfe bu baax a baax a baax a baax sëñ bi tey ñu bëggoon ñëw rek si émission bi nga xam ne defoon nañ ko bi passé ala daw na ba gars yi nee nañ il faut ñu ñëwaat ci tuuti mbirum cat bi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee. waaw wàllum cat nag dafa bëri ni muy def si doomu aadama bi bu nekkee ki nga xam ni yàlla daf ko nattoo cat doon ci moom loo xam ni daf caa yàgg lool wala mu doon ab jafe-jafe yoo xam ni mënu laa wax ban àpp la ko dalee dal kookee dafa am sangat yoo xam ni dañ ko war a jëlal mu doon traitement yoo xam ni daf koy jëfandikoo premier jour nag bu njëkk bi yëpp comme mooy commencé nag ubbeeku ba moom mujj gi loolee daf koy jaaxal fekk yow du mbiram moo ubbeeku du mbiru àddunaam moo ubbeeku waaye fekk yow cat bi ni mu ko doon yàqalee loolee moo jeex moo tax nit ki bu ko yàlla nattoo wàllum cat jàpp ko dëgg ay mbiram lim ci njëkk seetlu mooy dellu ginnaaw du tëju mais day dellu ginnaaw te day xëy di gën a yokk waaye du jëm kanam kon moo tax nit ki lépp lu mu mën a sàkku ci àddunaam na ci boole wàllum cat parce que doon na loo xam ne li muy yàq nit fu mu la ko misaal rek am na lu mu fàtte kon wàllum cat na ci nit ñi di góorgóorlu bu baax te di sàngatu bu baax ci wàllum cat ki nga xam ne nag cat daf ko jàpp mbaa mu sonal ko lool dina am yu ma leen ci may benn ba ñaar dina am yoo xam ne dama leen koy may ngeen ko jëfandikoo fa ngeen nekk cat di dañ ci seen yaram te doo leen sonn ci lu baree bari cat dama cee may xam nga lu tax parce que mooy ndoxum siti baatin parce que bëriwaat na nit di faj nit wala di ñaanal nit si tukki wala si lu mënti doon muy jafe lool nga jàpp ni dara fekk cat lekk ci laas moo tax ku mënul bawoo wallahi moo tax nit ki lépp loo xam ne yaa ngi koy defar rek na nga ci duggee ak xam moo tax seetal nit ki ba pare doon di ko ñaanal dafay ëpp solo lépp léeg-léeg nit ki si seet gi ndaysaan ba démb ci guddi gi la yàlla dafa nattu benn sëriñ xam naa daf foogoon ni dal na ci waaw daal di yónnee benn vocal benn soxna mu yónnee ma ko na gaa yi bàyyi loolu mu ne soxna si sa doomi de ragal naa ci ñoom dañuy faatu xam nga baat boobu dafa garaaw loo yow xamoo suba di fen yow xamoo ba xam di nga ko fi fekkaat di fen man loolu laa njëkk a wax man munuñoo woddu wax ji munuñoo wax di wax lu amul déedéet dafa fen nit danga ko koy wax waaw dégg nga kilifa yi ñu jéggalu ma ci baat boobu waaw parce que dama dégg vocal bi mais dama cee mel parce que ndaw si amatul jàmm yaay ak ni doom mel ci yaay ndaw si nekk ba Europe mu wax ko loolu mu ne ko sa doom yi ne duñu fi yàgg faatu ndaw si tiit nag jaaxle nee na ñaari fan amul jàmm nelaw problème la ci moom day tëdd ba guddi jug di ñaan yàlla ma ne ko gis nga ma ngi noonu waa ji nag boo déggee kàllaama commencé koo pël-pëllu pour nga ne làkkat yu sori yooyu la ci village yi moom yow ma ne ko yow kii da du génn caare gi wala da du génn fii benn baraak ci benn ba boo doon wër fii mën na dëkk sax ba Dakar gii la ñuy nekk di wax di li làmmiñ di kii day dóor rek mu daal di expliquer mu jox ma seet gi ne ma déglu ko ma déglu seet gi ba pare ma ne ko yow fii kii foo ko jëlee kii di làkk di garaaw naan la ne ma ne ko yow ku dem sa jëkkër moo ne ko xale yi dañoo feebar mu ne ma sama jëkkër moo ne ko xale yi dañoo feebar te feebar bi ñoom xamuñ lan la ma ne ko ci la profité koy wax la loolu ngir ngeen yónnee ko xaalis nit da ngay doon nit da nga koo seetloo ko ne ko xale yi mu xoolal leen bu nekkee xale yi dañoo feebar moom war na koo war a mën a xam bu nekkee xale yi war na ñëw dara daleen mu ne biddiw bi dafa dugg ci mu insa war lay taxawee waaw waaye taxawee wut gàtt fan ñoom insa la ñuy wax xam nga ñun jànguñ seet googu man olofal bi laa jàng boobu mag ñi def nañ ko ay junniy at mooy gëbët waa gëbët waa kiis layaani waa layaani waa kiis rëkki sa kiis tari séefar dégg nga ñun yooyu lañ xam dégg nga waaw waaye nag nit ki ku nekk ak la nga jàng gis nga boobu du ma ne seeti waaye bu nekkee seetu suuf
bi nga xam ne mooy ramli bu wér booboo wér. ndax loolu mën nga cee seetal nit ku wax ko loo xam ne du dañ te ay saraxam boo koy jëfandiku di ci gis résultat yoo xam ne mujj gi da lay yéem saraxam képp day faj saraxam képp rek da nga ci faj aaju ak nu mu mën a doy. léegi nag nit ki nga wax ko loolu tiital ko mu jox la xaalis nga jàpp ni loolu boo ko lekkee du génn say njaboot. wala da nga koy lekk après mu tëdd kee moom fi mu dajoon xaalisam nga yóbbu fitam ba noppi xale yi nangam ak nangam mu jëblee la benn képp lu mu la ci joxati ak lu la fen may. yaa ngi ko jëlee ci alal ju lewul kon nit yaa ngi ko fi gis ma ngi critiquer ki nga xam ne ma ngi taxaw ci biti di jaay boppam wala di def leneen naka sudul noonu wala muy sàcce wala muy nàngam di ko critiquer te moom ma ngi di wane wut di nàngam ak na te moo gën a yées kookee ndax nax nit ki fen ko wax xulu du dëgg lekk alalu fen nga lekk te fen moo gën a bon téeméeri bàkkaar yi njaaru waaw mooy danger bi te foo fen ba am fa ñaar fukk boo fa waxoon dëgg am fa ñeent fukk dégg nga moo tax loolu mu doon lu dangereux lool moo tax sëriñ si duma leen woowee sax sëriñ ñi woowee seen bopp sëriñ di dugg si liggéey boo xam ni ndeysaan danga caa lang loolu gën a bon mooy lang ca parce que ab sëriñ maa ngi dégg sëñ Mata Seck Mbooro naan sëriñ buy sóor ab weexal te xalaat caa am jabar xalaat caa tabax utub tool kooku kër gu mu dem du fa wax dëgg waaw wax na dëgg wax na dëgg parce que yow bu nekkee yow si wàllum weexal rek yow moom nga xalaate lépp sañ te munoo am dara ba noppi di ko woote mu jafe-jafe yu bari yaa ci dugal sa bopp dëgg la waaw ma kër goo ak si tas ko waaw diw de ma ngi lay liggéey diw de daf laa bëggoon a rey mu mooy nanga ma su ko defee nga jàpp ni àddunaa la noonu léeg-léeg day gën sax ñaan lu bañ a seetlu parce que doon na ñaari différence yu fa am man kuy xaar ci man ay seet wax ay tur ak nangam ak nangam kon nga sonn ndax man yooyu dama ci dugg sax l'essentiel bu ma la seetalee bu nekkee diggee dafa nekk si sa yow danaa ne la jugal sa bopp su ko defee ñu defal la sangat nangam ak nangam lii denc yow léeg-léeg nit seetloo ma ci dara ma gis ni def nañ ko lu bon lool waaye dama ko dul àggee lépp dama naan ko léegi nañ def nangam ak nangam su ko defee bu nekkee seet gi dane nañ ko defalaale ñetti ndabu sangat yi seet gi bu waxee ma xool yan sangat la wax boo ko defalee sangat yooyu rek da nga gis mu baari lépp li nga xam ni waroon na koo lor mais loolu gënul woon noppale nga jël nit ki dugal ko ci yeneen tiital ko ba munut liggéey munut def dara moo tax képp koo xam ne yaa ngi nekk si liggéey ak lu mu mën a doon sellal ko yàlla mooy maye dégg nga nit moom munul xañ kenn yàlla rek mooy may parce que gis nga ñaar laa lay wax ni mu amee ñoo xam ne ci xëy yàq la ñu nekk noonu la amee wallaahi am na ñoo xam ne daf leen a jaral ñu dem ba dëkk bu sori dëkk fa ngir rek nga ne ñii dañoo garaaw fekk dara la ñu xamul ñoo xam ne ñi nekk si dëkk àll ba di taqale ba si ak kuma man dama cee xam ay waxuma la benn ay nit yoo xam ne dañoo nekkoon dëkk ba xamuñu dara waaye commencé léegi dugg ci naa lijjanti le léegi bu ko defee ma nekk fu sori fii nit ne nanga dalay sonal na nga nekk ci lu wóor foo mën a nekk boo nekkee ci taaxi mu génn ci yow boo nekkee ci àll ba mu génn ci yow xam nga lan lañ lay àtte résultat xam nga lan moo dàq ci sëñ mooy diw mooma boole yow gisee ma la fee man ñooñu laa sawar a liggéey parce que doo leen welante te bu doo leen fa nekk naan ay kiiwal ma lii wak du def da moom dalay bàyyi boppam rek nga ñaanal ko mu gis résultat boole laa ñun te ñooñu dama yàlla gën a suturaale kon yal na yàlla yokku kon nit ki wàllum cat bu ko sonalee lool dina am garab yu ma ko jox bu koy jëfandikoo wàllum cat dana ko baax tout tranquille ak côté bu mu ko jàppee waaw léegi li ngay joxe mayee ko nii gratuit nit def ko gisal boppam xanaa loolu moo gën a wér lépp foofu loolu gën a wér lépp nit mënu laa indi lu la gën a wér loolu day fexe bàyyi ba busu àllarba mu ut juróom-ñaari seetu yoo xam ne daf koo for looloo ci gën a nag jafe waaye sekkare cat bu garaaw laa lay wax ni mu wut juróom-ñaari seetu yoo xam ne daf ko foral boppam mu dem ba fi lawbe di yettee mooy li ñuy yett noonu bant yooyu mu fexe see ut ab ngëpp mooy mu sàq si mu ut ab ngëpp mu boolee ko saafara si mu ut ab caabi boobu bi weñ la du xool caabi yi nga xam ni kii la xànjar wala caabi bi yoroon beneen couleur mais caabi bi na doon weñ mu def ko ci biir saafara si mu wut ndoxu teen mu boolee ko ci biir saafara si di ko sangoo taxaw fu dëgër gis nga cat lu mu dëj ak lu mu jafe dindi bu ko taxawee sangoo fu dëgër lu cat bi bu munul dóor xeer ba mu tas dem fee bi bële dem fee lee munu ci moom dara te fu mu ko fekk da koy dindi ba mu set te lii lu yomb la
kon na ko ñëpp di jëfandikoo te mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ. beneen bi may maye képp koo xam ni cat daf koo sonal lool gis nga ndeysaan moo tax ñàkk xama bon gis nga boo wutee sungufu fuuf rek suñ to fuuf kenn du moom ci cat gis nga tey ji boo wutee sungufu fuuf nga wut seber bukki nga boolee ñaar yooyu si boppam nga tàngal ko ba mu tàng nga bàyyi ba xëy suba nga def si xorom balaa ngaa wax ak kenn nga galax njëkku ci juróom-ñaari yoon nga sangoo ko ak cat lum la téye bés boobu moom cat tàggoog nag yow waaw bés boobu moom nga ko def tàggoog nag yow fuuf ngay ut ak seber bukki nga boolee ko gis nga lu cat të ba yow donte sëriñ nga sax dem nga faj nga nit ki si wàllum cat ba jaaxle ci am na nag bu ñuy liggéey yoon boo xam ne ci làmmiñu bëy lañ koy liggéey jam ci juróom-ñaari poussé am yu ñu bind boole ko moom nit ku xooj ko ci mu yàbbi nga génne làmmiñu bëy bi teg ne weer ko ba mu wow mu jël saafara si sangoo jël loolu sànni ko ci biir armeel ak lu ko cat doon sono ba ko la muy dugg ci bàmmeel cat dootu ko yàqale te ku ko catu mu dellu si sa kaw xanaa néew du catu kenn de te néew kenn du ko catu it waaw ku dee ay at moom mënoo koo catu dëgg la dégg nga dugal nga foofu si sa bopp incha allah rabbi dégg nga incha allah waaye mu doon mbir yu am solo mbir yu am njëriñ te it danañ ci ñëwaat parce que wàllum cat moom luñ ci wax rek am na ñu bàyyi du doy parce que ni muy sonnalee nit ñi dégg nga incha ndax ci allah commentaire yi saa su nekk dañuy laaj mbirum cat ndeysaan cat moom ak mbirum rab xam naa ne sonnal na xale yu jigéen yi bu baax a baax a baax xam naa ne dinañ ci ñëwaat ci mbirum TikTok bi nga xam ne xale yi fan yi moom lañ jël xam naa ne dinañ ci waxtaane si lu ndaw tuuti rek di wax ñii dañuy seetaan adresse moom moo nekk wetu hôpital Yagg Maar fële ca benn braak téléphone yi nekk noonu benn bi nekk 78 287 25 48 benn bi nekk 77 853 67 95 ñii dañu seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mun a abonné suñu seen waxtaan si xam-xam ci lañ jox rendez-vous si beneen émission